toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Salaamaaleykum maa ngi tudd commandant Mame Aïta Khadija Diop, secrétaire général association sénégalaise des officiers de la marine marchande maanaam association bi nga xam ne ñëpp ñoo xam ne dañuy liggéey ci bateau yi moo xam ñu koy dawal ci kaw wala ci ñi nekk ci suuf tey occuper poste de responsabilité ñoom la ñu ngànk. tey bésu 25 juin bi dafa nekk bés boo xam ne ki nga xam ne moo ñu tënk muy organisation maritime internationale da ko choisir tànn ko ci at mi pour feete képp koo xam ne da ngay liggéey ci géej bi secteur maritime bi donc bés boo xam ne la àdduna bi yëpp dañ koy feete. ñun nag ci bésu tey bi dañoo tànn def ko journée porte ouverte maanaam woo ñëpp ñu ñëw yegg si ci ñun ñu wax leen nan la secteur maritime bi di doxee nan la ñuy def ku dugg fi donc ñi nga xam ne ñoom la ñu gënoon ciblé ñoo yokku tax ñu def bés bi tey moo nekkoon ñi nga xam ne ay bachelier lañ wala ay futur bachelier xam ne bu ñu amee seen bac dañuy war a def formation wut métier bi ñuy def ñun ñu wax leen tey lan la ñuy def pour dugg ci métier maritime bi. donc bésu tey bii nag biñ koy defar woo nañ suñu partenaires yi nga xam ne tamit dañuy yëngu ci secteur maritime muy waa pilotage centre de formation yi école Dakar Asmar SOES Étoile Marine ñoom ñëpp ñu wuyu suñu tey ñoom tamit wax nit ñi li ñuy liggéey ak nan lañ koy liggéeyee ba ku ci nekk tey jii boo déggee ñu ne la marine marchande nga mën a xam lan mooy marine marchande xam ne am na différence entre marine marchande ak ñi nga xam ne dañuy dem ci pêche bi ak ñi nga xam ne tamit dañoo nekk ay militaire. waaw bii mooy njëkkanteel bi wan ñu ngi ñaan yàlla mu bañ a doon tamit muccanteel bi ndax kuy def lu baax da ngay ñaan yàlla muy wéy. waaw jugi waajal yeneen activité parce que ñun suñu objectif li nga xam ne moo ñu tax a jóg mooy xamloo nit ñi lan mooy marine marchande bu ngeen xoolee daaw ci septembre bi defaroon nañ fi benn conférence boobu c'était une première tamit ma su fi woon am ñu bëri ñëw nañ ba ministre bi fi nekkoon à l'époque sax ñëwoon na moo ko présidé woon. loolu noonu tax na ci diggante bi am na ñu bëri ñoo xam ne contacté nañ ñu woo nañ ñu message nañ ñu laaj ñu nan la ñuy def pour dugg ci métier bi parce que xamuñu ko woon tey tamit biñ koy defaat loolu lañ ci bëgg te bëgg nañ muy gën di wéy ndax nit ñi di gën a xam lan mooy marine marchande. waaw ndaxte jigéen ñi dañu war a xam ne toll nañ foo xam ne ñëppay liggéey donc liggéey bi waruñoo wax parce que kii jigéen la mënu koo def wala kii parce que góor la mënu koo def nit da nga war a gëm sa bopp. jël say compétence teg ko ci kanam jàng boo waree jàng def fulla ak fayda ci li ngay def boo ko defee fi ngay toog di nga toog ci chaise bi nga war a toog def li nga war a def te kenn du la sikkal te loolu moo ëpp solo ci àdduna bi fi mu toll. loolu nit ñi dañ koy wax wante man li ma gëm mooy nit bu amee motivation xool ne lii laa bëgg def lépp li ci war da koo war a def pour man koo def correctement. ndaxte tamit ñu ngi nii ñun ñëpp balaa ñoo dem di yéeg ci gaal dañuy dem ci docteur bi mu defal ñu ay analyse ak yëpp xool ne suñu yaram bi saytu ko xool ne ñun kat mën nañoo dem géej donc bu ñu saytu ba ne la war ngaa mën a dem géej boo demee foofu war ngaa def fulla ak fayda ci li ngay def ba kenn du toog di laam-laami ndax mën nga wala mënoo. góor ñi nañu devancer ci yenn nii man personnellement dama naan c'est relatif ndax fi mu toll nii maa ngi nii. évolué naa sama carrière ba doon commandant donc gaal gi may nekk góor yi fa nekk yëpp sama responsabilité la ñuy nekk te li ñuy wax àddina bi fii kenn meew fi dara su ma ko ñafeewul woon defee ko waxee ko kon tey duma dem bañ may wóolu ba may yegg foofu. effectivement journée mondiale le 25 juin chaque année organisation maritime internationale moo ko décrété pour di jaajëfal marins yi c'est-à-dire ñuy liggéey ci géej gi ci liggéey bu am solo bi ñuy def ndax xam nañ ne commerce international bi 90% yëpp ci géej gi lay jaar donc ñun ñi marin di dawal bateau ñun ñoo koy def dëgg la journée bi pour association bi mooy une première journée ñu koy organiser te dañ ci boole woo ñi nga xam ne ñoo ngi liggéey ci formation bi buñ formé buñ jàngalee ba pare ñi nga xam ne ñooy placé marin yi pour orienter leen pour ñu mën a dem ci compagnie yi dem ci bateau yi liggéey ñoom aussi dañ leen cee woo ak structure yi nga xam ne ñooy pilotage maritime ñi nga xam ne port yi bu gaal yi dugg ci port yi ñoom ñoo leen di dugal ak ñi nga xam ne aussi ASMAR la nga xam ne moo nekk autorité bi ñuy denk lépp lu jëm ci sécurité maritime sûreté wala protection de l'environnement donc ñoom ñëpp woo nañ leen ci journée bi pour que nit ñi bu ñu ñëwee képp koo xam ne intéressé na la pour yow wala sa doom wala keneen boo ñëwee ñu orienté ba nga mën a xam di nga mën a intégré milieu bi donc ñun ñu ngi liggéey li nga xam ne mooy dawal bateau c'est-à-dire ñu ngi ci marine marchande bi que ce soit navire de commerce bi nga xam ne ñooy def dëkk ak dëkk pour andi marchandise yi
wala ñi nga xam ne ñu ngi daw ci biir réew mi andi nit ñi ak ay bagage ak lépp ak ñi nga xam ne aussi ñu ngi offshore bi ak événement pétrole comme ni ko ñëpp di déggee ak pétrole ak gaz bi ñu gis ci Sénégal donc képp ku ci bëgg a liggéey rek war nga mën a jaar ci suñu métier bi ñuy def pour dugg association bi tëral na benn plan d'action boo xam ne ci année bi yëpp dañ koy dérouler donc comme journée bi jàll na ñu ngi waaj a defal beneen conférence aussi bi nga xam ne journée mondiale de la mer daaw sax defoon nañ ko ba nga xam ne suñu ministre de tutelle sax ñëwoon na mu nekkoon une conférence nationale donc activité yi mu ngi continuer te ci képp ku ci bëgg a am information mën na rapproché wu ci suñu réseaux sociaux yi on est disponible pour joxe information bu nit soxla rek ci liggéey bi ñuy def di woo ndaw yëpp nga xam ne ils sont vraiment intéressés ñu jege suñu parce que bu ñu ko defee duñ ko rëcc ñun di ci dugg moom vraiment rëcc wuñ ko am na lu bëri daal biñ ci duggee gis nañ ko ci te am na njëriñ bu baax gis nañ suñu bopp bu baax donc ñu ngi woo yëpp nga xam ne bëgg nañ ndaw yi ñu ñëw. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.